أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم jotaayum ñetteel bi ci jaar-jaar yeneen Yàlla Muusaa alayhi salaam noo ngi yemoon ci jotaayum ñaareel bi yeneen Yàlla Muusaa bi nga xamee ne jógee na Madiyan ba jëm si Misra sunu borom yebal googu mu ko yebal ak feeñ googu mu feeñal leeram wax ak moom ci yoon wi yebal ko ci Firawna Muusaa ne ko yow sama borom kat dama rayoon ci ñoom ab bakkan te it sama lamiñ dese naa leer sama mbokk mi di Haaruna moo ma gën a leer aw lamiñ moom it def ko bi yenent bu ma demee di wax mu di ma dëggal ci lamiñam bu leer ndax damay ragal nu di ma weddi suñu borom ne ko danaa la dëgërale sa mbokk mi danaa leen defaral yéen ñaarit doole ak kattan ak leerug wax kenn du mën ci yéen ñaar dara ak ña leen topp it kenn du mën ci ñoom dara kon bi suñu borom xamalee Muusaa ne ko ca Firawna nga jëm rek dana ko man de kooka du moom sax waaye foofa dama faa defoon njombe dama faa rayoon nit muy xibti boobu ma rayoon muy koptu boobu inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluni dama faa rayoon nit damay ragal su ma demee ne leen mën a Muusaa ñu rey ma te it sama lamiñ nag dafa xaw a am sikk wa axii Haaruun huwa afsahu minni lisaana fa arsilhu ma'i ridan yusaddiquni inni axaafu an yukazzibuun def ko muy sama ndimbal muy sama jawrin moom mii di sama ndimbal di sama jaraaf di ma dimbale ci jottali li nga ma sant yow yàlla moom kat moo ma gën a leer aw lamiñ moo ma gën a set ay wax suñ borom ne ko waaw danaa la dëgërale sa mbokk mi danaa leen defalat yéen ñaar tegtal bu fës kattanu wax gu fës ak tegtal yi wane ne li ngeen di woote dëgg la lu bon akub safaan ku ko yëkkati jëmee ko ci yéen du agsi ci yéen ngir li ngeen di doxee ci sama ndigal demal ca Firawna moom day dafay nekk nit ku bew izhab ila Firawna innahu tagha qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli suñu borom ne ko demal ca Firawna moom day ku bew mu ne ko yow suñu borom ibbil ma sama dënn te yombalal sama mbir te fecc ci pas bi ci sama lamiñ ba ñu mën a xam li may wax suratu Taaha loolu nag dañu wax ne Muusaa dafa amoon li Arab di wax lusam mën nañ ko tuddee dotom wala lu wax ju leerul daal dotom daal foog naa la moo gën a yella dotom lañ koy tuddee ci wolof mooy wax joo xam ne daal du leer ana lu ko indi woon Muusaa bi mu nekkee tu tànk Firawna woote gi mu daa woote woo yàlla ak féttirlu gi ak ruugu tilim gi Muusaa li muy nekk tu tànk ruux gu set gi mënta dékku kuy borom ruugu tilim ak kuy woote ne mooy yàlla donte booba ci zahir si tu tànk la waaye nag tu tànk bi yenent leneen la bu toogee Firawna day jàpp ci sikkim bi di ko xëcc di foo ak moom di xëcc sikkim bi ba benn bis mu xëcc goo xam ne métti goo xam ne Firawna dane da koy rey daane kii du xale kii xam na li muy def xam na la muy def ndax xamee ab sikkim ba mën koo jàpp xëcc ko ci doole joo xam ne mag sax amu ko kii du xale kii daa mel na sax mooy gént ga ma géntoon daa mel na mooy ki ma nar a folli kii du xale dama koy rey ndeysaan Asiyatu daal di koy yalwaan ne ko bàyyi ko kii xale la xamul dara mu ne ko kii du xale kii xale dina xam jàpp sikkim mu mag di ko xëcc ba mag ma di jooy mu ne ko ne testé ko ba xam ndax xale la léegi dama indi xal teg indi tàndarma teg bu yootoo xal yi nga xam ne ku xàmmeewut xal ak tàndarma wax dëgg yàlla nag xàmmeewut sikkim ak bant bu ñuy fawee waaye bu fa ne ñu ko xale yootu tàndarma ba nga xam ne kii dafa jina jàpp ko gone ko xàmmee tàndarma xàmmee na sikkim kon dafa jina jàpp ko li muy def moo ko tey mu daal di jël tàndarma tegal ko jël aw xal teg fa Muusaa li ñu koy jorte foofa la ne dafa jina jàpp ko ku yeewu la ak yi waajal waajtaay gi ko yàlla waajtaay rek ngir nuru na boote war a wàcc ci moom yeneen yi yamu ñoom ñu ci des Muusaa bil ba dee rek mu bëgg a yootu tàndarma ja yàlla daal di yabal malaaka mi te bu yóotu woon tàndarma ja rek dañ ko Firawna da koy rey ndax danaan li may wax ngi nii kii dafa jëne jàpp ko kii du xale mag la wala njuuma la wala leneen la dañ koy rey malaaka mi daal di pël loxo bi mu daal di jël xal wi daal di koy sex mu lakk làmmiñ wa loolu indi woon dotom gi ci làmmiñu Muusaa wi waaye nag Muusaa da ngay xool ab yenente rek ni muy ñaanee wahlul uqdatam min lisaani waaw min googu minu tabiit la
feccil pas-pas ci sama lamiñ maanaam ci sama parti ci sama parti bi lamiñ ba ma mën a wax lu nit ñi mën a dégg maanaam ñaanut yàlla ne ko dindil li ci sama lamiñ ba may wax ba may wax normal waaye dana ko dindi ko rek ba ma mën a wax lu ñu dégg. Xasanul Basri daan ne ar rusulu innama yasaluna bi xasabil xaajati nee na yenent yi bu ñuy ñaan kem seen aajo rek la ñuy ñaan ab yenent du soxla juróomi téeméer di ñaan yàlla junni déedéet lam soxla rek lay ñaan ndax mënoon ne yàlla dotom ji ci sama lamiñ bi dindi ko ba mu set te dotom ji ngir mu wax ak Firawna soxla wu dotom ji ni set mu ne ko dindil dotom ji lu tolloog ba ma mën a wax ak Firawna ak nit ñi lu ñu dégg wax loolu wax da min lisaan yafqahu qawli sart boobu rek la ca teg ba nañuy mën a dindil li ci sama lamiñ ba ñu mën a dégg li may wax rek moo tax loolu sax boobu dañu toon waaye dafa wàññi ko woon ndax bu dañoon Haaruna amatul njariñ ndax huwa afsahu minni lisaana moo ko def ab yenent huwa afsahu minni lisaana farsilhum ma'a ridan yusaddiqun innii axaafu an yukazzibuun da ngay xool sax Firawna bi muy xas Muusaa lan na ko doon xasee wala yakaadu yubiinu moom mi nga xam ne wax ji sax setut daanaka xaw tuut mu ab muuma la daanaka mënta wax lu leer loolu la ko doon xasee kon bu doon dafa diñ Firawna du ko xasee loolu. waj'al lii waziran min ahli Haaruna axii ushdud bihi azrii wa ashrikhu fi amrii kay nusabbihaka kasiiran wa nazkuraka kasiiran innaka kunta binaa basiiran qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa suñu borom ne ko nangul naa la li nga may ñaan ci ma def sa mbokk mi di Haaruna ab yonent may naa la ko wa kaana indallaahi wajiiha moom day borom daraja la woon ca yàlla moom Muusaa wa wahabnaa lahu min rahmatinaa axaahu Haaruna nabiyya suñu borom nee na ci sama yërmande laa ko may lam ma ñaan defal ko Haaruna mii di mbokkam ab yonent Sayyidatuna Aïcha dafa dégg genn waaye muy wax ak nit ñi naan leen fekk boobu ñuy jëm ci aj waaw ban mbokk moo ëpp njariñ ci am mbokkam ba sañ a taxaw ne ko budutoon ak man nit ñëpp daal di noppi Aïchatu daal di wax ak ñi ne woon ci wetu xawdaj mooy loolu ñuy def ci kaw gëléem bu ca jigéen di tukki nga xam ne naaju di ko laal Sayyidatuna Aïcha daal di tontu daal ne kooku day mooy Muusaa doomi Imraan ba mu tinoo mag ja ne ko yow yàlla def ko yonent yàlla daal di koy def yonent wa wahabnaa lahu min rahmatinaa axaahu Haaruna nabiyya ndax lu waay mën a defal magam moom mag gi doon yonent te rakk jaa ko ñaanal yàlla fi saa ñu def ko loolu mag jooju rakk jooju doo nga taxaw ca wetu mag ja naan ko budutoon ak man budutoon ak man june budutoon ak man yàlla doo def yonent loolu foog naa budutoon ak man jooju moo gën a kawe budutoon ak man joo gis muy ñax wa iz naadaa rabbuka Muusaa an itil qawma zaalimiin qawma Firawna alaa yattaquun qaala rabbi innii axaafu an yukazzibuun wa yadiiqu sadrii wa laa yantaliqu lisaanii fa arsil ilaa Haaruun wa lahum alayya zanbun fa axaafu an yaqtuluun qaala kallaa fazhabaa bi aayaatinaa innaa ma'akum mustami'uun fa'tiyaa Firawna faquulaa innaa rasuulu rabbil aalamiin an arsil ma'anaa banii Israa'iil qaala alam nurabbika fiinaa waliidan wa labithta fiinaa min umrika siniin wa fa'alta fa'lataka allatii fa'alta wa anta minal kaafiriin qaala alam nurabbika fiinaa waliidan wa labithta fiinaa min umrika siniin wa fa'alta fa'lataka allatii fa'alta wa anta minal kaafiriin ci suuratu Shu'araa ñu daal di ñëw mook mbokkam moomu suñ borom ne leen ne Muusaa yàgg sa mbokk mi di Haaruna dem leen ca moom te jottali ko li ma leen ko jottali loo bani Israa'iil yi mu jàpp def leen i jàmm na leen may jàmm te ñamu ci tëj na leen tijji bàyyi leen ci jàmm kattan gi mu teg ci seen kaw di leen jaay doole na ko bàyyi na leen bàyyi ñu jaamu yàlla fu mu leen soobee na leen bàyyi ñu wéetal yàlla te di ko ñaan te di torox lu jëm ci moom Firawna daal di fittir lu dëgër bopp daal di bew xool Muusaa xeeb ko woo sippi dara jàmm ne ko waa yow du yow maa la yaroon fii nga nekk fii ci sama ron ay at yow tey yaa taxaw fii naan ma yàlla nee na yàlla ma yabal te kat wa fa'alta fa'lataka allatii fa'alta wa anta minal kaafiriin yow nga def fi sax sa jëf jooju nga fi def koptu boobu nga rey ko daal di daw ñu di la wër gisaguñ la tey nga ñëw naan ñu ab yonent la Muusaa ne ko fa'altuhaa izan wa ana minad daaliin maa ko def d'accord waaye ba ma koy def booba maa ngi ñëpp a yem yàlla joxaguma ab waxyu joxaguma wàcceeguñ ci man lii ñu wàccee ci man damaa dawoon it d'accord fa farartu minkum damaa dawoon kay waaye lammaa xiftukum fa wahaba lii rabbii hukman wa ja'alanii minal mursaliin dëgg la booba damaa dawoon waaye nag ba ma dawee yàlla ma gàttandu jox ma atte def ma bokk ci ñi nga xam ne da leen a yabal dal di nangul ko ne ko li nga wax ne yaa ma fi yarit
maa ngi la koy nangul wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil loolu nga wax ne yaa ma ko defal man maa ngi nii ci bani Israil laa bokk waaw da ngay jël kenn ci bani Israil teral ko ba noppi jàpp ña ci bani Israil gi gépp jàpp leen di leen defi jaam kon daanaka def bi loolu nga wax ne moom nga ma defal daanaka du dara ci boo ko comparé ak nii nga def bani Israil daanaka ndax Firawna dafa jàppoon bani Israil di leen jàpp ay jaam di leen lakkal liggéey yu nga xam ne jàpp nañ ne liggéey yooyu mooy liggéey yu noble yi mu jox ko yeneen giir yi wala xibti yi koptu waaye yenn liggéey yi nag mu daal di koy bàyyi bani Israil la ngir jàpp ne liggéey yooyu mooy yi gën a woyof xaala Firawna wa ma rabbul alamin qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin qaala liman hawlahu alaa tastami'un qaala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin qaala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun qaala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqilun suñu borom a ngi leeral ba tey li doxoon diggante Firawna ak Muusa ci waxtaan ak notante ci ay xalaat ak notante ci ay gis-gis kee sax xëy na moo yore xalaat waaye kii ndigalul yàlla la amee kii waxyu yàlla la amee kii yàllaa ko sol xam-xam fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin waaye Muusa ay lay yu tegal Firawna yu ñuy yëg ak yu ñuy laal di ko daj ak yoo xam ne xel a cay àgg waaye Firawna loolu yëpp taxawut mu féeteeru rek ndax moom da doon woote ne mooy yàlla fa xashara fa naada fa qaala ana rabbukumul a'laa woo nit ñi ba ñu daje amul lu muy wax ne maay seen yàlla ji gën a kawe yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilaahin ghayri yéen mbooloo mi xamal lu ma leen jenn yàlla judut man ku ngeen fi jaamu ku dut man ay ci caaxaan ngeen ne man Firawna maay yàlla ndax daa bëgg a saxal ci bopp nit ñi ne moom mooy yàlla Muusa mii nag arrangé wu ko wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwwan fanzur kayfa kaana aaqibatul mufsidin Muusa ne bi mu ñëwee ci Firawna dafa weddi loolu yii nga xam ne moom la Firawna woote waaye Firawna it dafa weddi lii Muusa indi xamal ko di ko bëgg a xamal ne ko amul benn buur bu fi nekk bu dul man naan ko wa maa rabbul alamin waaw rabbul alamin boobu ngay wax moom lumu rabbul alamin lumu mu ne ko ndax ñoom dañ na ko inna rasulu rabbil alamin ñun ay yonenti rabbil alamin ay yonenti borom bindee fi lañu borom dend bi Firawna ne leen neewu ko waman rabbul alamin kuy borom bindee fi waaye dane wama rabbul alamin luy borom bindee fi kan ngeen jàpp ne moo leen yabal kooku mooy kan Musaa ne ko rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin rabbul alamin moom ngay laaj moo sàkk asamaan moo sàkk suuf si ngay teg sa bët sikki sàkk wone am na moom te leer na leen samaam sàkku ko loo fi gis nit liggéey ko da nga ne lay diwoo ko liggéey waaye suuf ak asamaan ba nga juddoo ba tey xamoo ko sàkk te nee nga yaay yàlla kon moom moo ngi fi te sàkkoo ko te ndéem yaay yàlla kon war ngaa xam ne ki ko fi def am na mbir kooko ya rabbul alamin nag ay xol boobu tekkal ne ko xoolal niir yi xoolal ngelaw li xoolal taw bi xoolal bàyyi ma yi xoolal gàncax gi kenn sikki sàkk woon ne existé na te bàyyi kenn mës a taxaw ne maa ko sàkk amul signature bi kenn te nee nga yaay yàlla waaye defoo fi loolu ki fi def loolu mooy rabbul alamin Firawna daal di wax ñu ne ci wetam waaw yéen a ngi dégg alaa tasma'uun Musaa daal di dellu si di indiwaat yeneen walay rabbukum wa rabbu abaa'ikum al-awwaliin yàlla moom may wax moo leen moom seen baay yi jiitu woon bu dee Firawna yàlla la baayam lu mu doon kon Musaa indil ko lay ne ko seen baay yi jiitu woon ka leen sàkk moom leen kooko yàlla bu dee yow yàlla ci yaay yàlla kon yow yaa njëkk doon yàlla ci saw xeet say baay ak say maam lu ñu doonoon ka leen sàkk na kooko yàlla ndax kooko doon na yàlla te juddoo ko yow da nga xool yooyu lay yu tege rek waaye ba tey Firawna jàjjuwut dégg na waaye lànk na ne du jéem a sax xam li Musaa di wax donte wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwwa ñoo ngi weddi waaye seen conscience d'accord na ne lii Musaa di wax moom lu wér la ku ne moom xam nga ne sàkkoo sa bopp sàkkoo sa ndey sàkkoo sa baay bu dee yaay yàlla te am loo xam ne amoon na fi laata nga juddu loolu ku ko sàkk yàlla bu Firawna dëgg woon keroog lay foofa lay yemale wax ja tax suñu borom ne sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq waaye lii yëpp daal Firawna moom ma nga ca ngëmeenug ak nelawik weddi yàlla xuus ca lëndëm ya lànk ne lumière bii ñu koy taalal ci gindi ko ci yàlla lànk ne du ko gis qaala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun qaala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqilun Firawna waay kii ngeen naan ma ab yenent la dafa waay ba tey Musaa ngi koy xamal yàlla de rabbul mashriqi wal maghribi yàlla jooju ngay laaj mooy borom penko mooy borom sowu ak li nekk ci diggante penko ak sowu bu fekkee ne seen xel yaa ngi liggéey
waaw bu fekkee Firawna dafa wax ne man may buurub Égypte dex gi di daw ci sama wet sax maa ko moom te dex gi kat fa mu jugee moom xamu ko fa muy teere ji fekk xamu ko yàlla ju umpale lim naan moo ko moom te fa muy jugee xamu ko fa muy teere ji bokk laajoon xamu ko mu ne ko jant bi da ngay jékki-jékki seen mu sow da ngay jékki-jékki seen mu fenk xamoo fa muy fenkee xamoo fa muy sowee ka ko moom te xam ko kay yàlla li dox ci diggante bi sa kër gi ak Égypte gi dong nga xam jant bi day rombi ay réew yu dut Égypte bu la rombee Égypte day rombaat yeneen réew yu dut Égypte loolee dox ci diggante penk ak sow xanaa yëpp xamoo sax yëpp yow ba bi ko yilif ka ko xam te yilif ko te sàkk ko koo koy yàlla kon doo yàlla foofu mu ngi koy bëgg a dugal ci ilmul aflaaki bëgg ko caa xamal yàlla rabbu samawaati wal ardi la ko njëkk a wax gannaaw ga mu ñëw ak moom ci sàkk gi ne ko kala sàkk say maam koo koy yàlla Firawna dëjër bopp mu ne ko léegi teenal ci kaw al mashriq ak maghrib ak li ne ci seen diggante bëgg koo dugal ci nisaamu jant bi ak weeri ak kawaaki bi ak yu demee noonu bu ci seetantalee xam ne wax dëgg yàlla lii ko Moussa wax dëgg la xamut sax nu système boobu demee waxuma laa mu naan da cey mën a yàq dara te ku ca mënta yàq dara da nga koo defarutoon ki ko defaroon ne kenn la mooy yàlla foofu nag Moussa convaincre na xelum Firawna wala conscience Firawna waaye bakkanu Firawna nag fi ne mooy fittirlu lan la koy wax lay nit taxasta ilaahan ghayri laa ja'alannaka minal masjuuniin mooy li tubaab di wax l'arme des faibles mooy la violence c'est l'arme des faibles maanaam unf moom mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba seeni xalaat jeex amuñu wala seeni xalaat soriwut mënta waxtaan ci xel mu sell mënuñu cee sori violence rek la ñu indi boo fi jàppee jenn yàlla judul man danaa la tëj kaso lay nit taxasta ilaahan ghayri laa ja'alannaka minal masjuuniin xanaa yàlla ju ne war naa mën a jox ay argument yoo ne mooy yàlla nag Moussa jox na ko ñetti argument yoo xam ne mënu cee teggi benn bu mu ci seetantal xam ne du yàlla moo xam ne waxtaan wi du dem mu ne ko lay nit taxasta ilaahan ghayri laa ja'alannaka minal masjuuniin léegi daal lenn fi xaw boo fi jaamoo yàlla judul man ci kaso bi nga jëm Moussa ne ko awlaw jiituka bi shay'in mubiin waaye li ma la jox ci tegtal dafa leeru boo ci seetantal xam ne doo yàlla téema laa jox beneen tegtal boo xam ne bu fees lay doon bu leer ndax boobu ñëw naag moom ci li xel nangu Firawna féeteerlu di ko menacer violence Moussa ne ko comme yooyu d'accord ci kaay ma indil laag loo xam ne ba te koy gis nag aca Firawna ne ko ay ca na ko dal qaala fa'ti bihi in kunta mina saadiqiin bu dee wax nga dëgg kay loola ne ñëw fa alqaa asaahu fa idaa hiya thu'baanun mubiin wa naza'a yadahu fa idaa hiya baydaa'u linnaaziriin loolu mooy ñaari tegtal yi nga xam ne ñaari argument ñaari mu'jiza yi nga xam ne Moussa feeñal na ko ci kanamu Firawna ci njëlbeen mooy yat wi ak loxo bi yat wi day soppiku jaan loxo bi day génn leer nañ ñi mel ne ab jant wala weer Moussa bi mu sànni yat wi mu daal di nekk jaan ju ngande ju rëy lool di baj baji am na ñoo sax bi ko Firawna gisee dafa tiit moom ñam toogal ragal lool ba sax wax nañ ne bis boobu dafa bayli ko Firawna daana toog ñeent fukki fan benn yoon la cay dem wanag waaye keroog ci benn bis bi Firawna jug na dem wanag ñeent fukki yoon mel ne ñeent fukki yooyu dafa wecc ko ñeent fukki yam daa toog du dem wanag ñeent fukki fan la daa toog benn dem ca wanag benn yoon keroog ci benn bi mu gisee jaan jooju tiit na tiitaange loo xam ne jug na dem wanag ñeent fukki yoon daal di dellusi bi Moussa dugalee loxom ci jibaam daal di koy génnewaat it mu leer lool di biir yi mel ne daggitu weer bu ko delloo ci jiba ji génnewaat loxo bi mu delluwaat loxo bi melaat melokaan wu njëkk wa maanaam loxo bi kese leeraay ba dañ waaye ak lii yëpp daal Firawna daa ngi féeteerlu rek taxul xelam dellu si ndax bakkan yëpp ñoo ngi ko mooñee ci gëm yàlla weddi yàlla lu gaar la waaw suñu borom sax wax na ci alxuraan boo leen newoon ku leen sàkk danañ la wax ne la yàlla ñu sàkk fa leen saltum xalaqahum la yaquluna Allah boo leen newoon ku leen sàkk ñu ne la yàlla waaye nag dañ fay wëlbati ko dem di jaamu jiwaat leneen dut yàlla bi loolu amee nag Firawna daal di dajale nguur gépp daal di ne wool leen ma njabarkat yëpp kii njabar la fi indi kii daal njabar la fi indi ñu deltuwaat gannaaw tuuti ci bi Moussa bi mu ñëwee kër Firawna seen gisee boobu noonu demee falabista sinina fi ahli madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Moussa wastana'tuka li nafsi idhhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha qala rabbana innana naqafu an yafruta alayna aw an yatagha qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara suñu borom a ngi wax ak Moussa di ko fàttali ne ko fi nga jaar yëpp maa ngi lay gis di la bàyyi xel mooy guddi googu mu doon wax ak moom ne ko bi nga nekkee kër Firawna maa ngi lay bàyyi xel yaa ngi woon fi sama kanam ma di la sàmm di la aar ci sama ñeewantal ba ngay génn Égypte maa la fa génnee maa la yóbbu Madyana ci sama coobare ak sama kattan
bi nga fa saxee fukki atit loolu yëpp ci sama kattan la xewee ak ci sama dogal maa la tànnal sama bopp it ngir def la nga di yonent jox la sama risala jox la sama kaddu maanaam di wax ak yow yaag sa mbokk mi di Haaruna dem leen ca Firawna bu leen yokkat ci di ma tudd ak di fesal sama tur ak di fesal li ma leen defloo ndax loolu kat moom dong moo leen di mën a dimbale loolu dong mooy nekk seen point fort dem leen tey joxe ay laaye biir yu jaar yoon te di ko teg ci xel dem leen ca Firawna moom day dafa bew na ngeen wax ak moom nag wax ju nooy ngir mu jaaree ca wax ju nooy joojee fàttaliku wala mu ragal xam gi mu xam ne Firawna kat weddi na ko day woote sax ne mooy yàlla waaye yàlla nee na wax leen ak moom ndànk ndax mën naa am comme ku féetul la ko wax ak moom ndànk xëy na ab baadoo la waaye dana xam ci jëflante ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan wa la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum alquran day soññee bu baax ci booy waxtaan ak koo xam ne bokkoo leen pas-pas nga nooyal la ngay wax ak moom di wax ak moom ci dal wax ak moom ci tekk ak tey ngir la nga koy war a convaincre bu ànd ak ay yuuxu bu ànd ak violence bu ànd ak wax ju metti xelam du liggéey day mer te mer day tëj am xel kon boo waxee ak moom ndànk da ngay may xelam muy xalaat di jëfandikoo xalaatam ci li nga koy wax waaye boo ñëwee indi violence indi wax ju tàng bu meree am xelam day tëju dootul xalaat ci li nga koy wax lu mu doon dëgg xel a koy xelay mën a jàpp dëgg te xel ma day tëju ndax mer maay tëj xel ma suñu borom ne na ngeen wax ak moom wax ju nooy ndax lee mu jaaree ca wax ju nooy joojee fàttaliku wala mu jaaree ca waaru wala mu jaaree ca ragal ma man yàlla Moussa daal di ne suñu borom ñun day dama ragal bu ma demee di waxee ak moom noonu ku fittirlu la ab saytaane la buur la boo xam ne yàgg na ca nguur ga am na doole am na kattan am na xaalis nit ñëpp ragal nañ ko damay ragal bu ma fa demee daal mu jëflanteeg ñun ci jëflante boo xam ne jëflante bu warut la wala mu bew jëmee ci ñun suñu borom ne leen bu leen ragal maa ngi gis maa ngi dégg laa taxaafa innanii ma'akuma asma'u wa ara ci beneen aaya mu ne inna ma'akum mustami'un fa'tiyaahu faqula lahu inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalaamu ala man ittaba'a al-huda inna qad uhiya ilayna anna al-'adhaba ala man kadhaba wa tawalla suñu borom de xam la ne daal moo digal mu fet Moussa ak Haaruna ne leen dem leen ca moom di Firawna ngeen woo ko ci jaamu yàlla mi nga xam ne amut bokkaale bu ngeen demee ne leen ko bani Israël yi mu jàpp otage di leen teg lu métti na leen yeewi bàyyi leen ngeen ànd ak ñoom ñim ci tëj di leen teg lu métti na leen bàyyi tam bàyyi mbugal mi mu leen di mbugal ne te na ngeen ko ne jox naa leen tegtal wu wér keng woo xam ne moom ngeen àndaale muy loxo bi ak jat bi soppi ko jaan ak loxo bi génn waxtal jàmm na ko bëgg a am da ngay topp yoon wu jub booy jamee ca ngërëmal yàlla ñu ne ko yow del Firawna xamal ne ñun dañ ñoo xamal ne mbugalum yàlla moom ca kamuy dal mooy ki weddi wan gannaaw dëgg wan gannaaw jëfe dëgg Asudi nee na ak ñeneen ñu dul moom bi Moussa jógee Madiana ñëw fi nga xam ne mooy Égypte dafa ñëw rek jubali seen kër fekk fa ndeyam fekk fa magam ji di Haroun fekk leen ñuy reer mu ñëw lekk ak ñoom toog bokk ak ñoom lekk daane Haaruna daal yàlla moo ma yabal nee na yow it def na la yenent nañ dem wooyi Firawna xëcc ko ci jaamu yàlla jógal ñu dem ñu daal di jóg dem ca buntu Firawna ba fekk mu tëjee Moussa daal di wax ki ñay taxaw ca buntu ba gardé ca buntu ba nee leen Firawna yenent bi yàllaa ngi ci buntu bi garde yi commencé di reetaan di yëjju di ñaawal Firawna def loolu ay ree di ko mokke am na ñu wax ne nag yàgg nañ fa ci guddi gi taxaw ab diir ñu doog leen a tijjil Muhammad Isaaq nee na taxaw nañ fa lu mat ñaari at yoo xam ne ña ngay ñëw di fëgg Firawna tijjilu leen loolu nag mel na ne mu baalax am na ci la tax ñu yàgg fa mooy kenn ñëmutoon a dem ca Firawna naan ko Moussa ngi ci buntu bi rawatina nga naan ko yonent bi yàlla ngi ci buntu bi
am ñu wax ne nag Moussa dafa jël yat wi dóor ko ci bunt bi loolu énervé Firawna ci la mujj ne bàyyi leen ñu daal di ñëw. bu dee waa ahlul kitaab bi nag ñoom dañoo wax ne Haaruna mi nga xam ne sëtub Laawi la bu dee waa ahlul kitaab bi nag dañoo ne yàlla suñu borom moo ne Moussa Haaruna mii di sëtub Laawi dana génn gàttandu la daal di koy digal ne ko jëlal kilifa bani Israël yëpp ànd ak ñoom ngeen dem te Firawna nga wan ko li ma la jox ci kéemtaan danaa dëgëral xolam ba ñi nga koy laaj bani Israël mu yeewi leen du leen yeewi bàyyi la nga ànd ak ñoom xamal ne lu mu yàgg samay kéemtaan dana bari ci biir suufu Égypte gi ca la suñu borom wax yow Haaruna ne ko génnal gàttandu sa mbokk mi kar ko ca doj wa ñuy wax Xurib ba ñu dajee ñoom ñaar Moussa xamal ko lañu leen digal ñoom ñaar ñu dajale kilifa bani Israël yi daal di dem ca Firawna bañ ñëwee wax ko lañu leen yónni mu daal di ne leen kan mooy yàlla xaw ma ko bani Israël googu ngay wax naa leen jël jox leen ngeen yóbbu it duma ko def loolu ahlul kitaab bi ñoo ko wax. waaye suñu borom lim ñu nettali ci daje boobu ba tey xaala fa ma rabbukuma yaa Moussa qaala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada qaala fa ma baalul quruni lula qaala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu wala yansa allazi ja'ala lakum al arda mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala min as-samaa'i maa'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu wara'u an'amakum inna fi zalika la ayatin li ulil nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ci suratu Taha. suñu borom a ngi ñuy xibaar ba tey ne Firawna dafa lànk ne du saxalal yàlla li nga xam ne sax na ñeel yàlla naan leen kuy seen borom yow Moussa ne ko suñu borom mooy ki nga xam ne lépp lu am moo ko sàkk lépp lu am ci wërsëg moo ko natt ca anam gëmu gën a yelle gëmu gën a mate moo bind lépp ca lawhul mahfuzam moo gindi képp ku jub lépp lu am moo ko def loolu di dëppoo ak sabbi isma rabbikal a'laa allazi xalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada fama baalul qurunil ula. waaw bu fekkee ne lii nga wax ne mooy yàlla moo sàkk ñëpp moo def lépp ba tax nga di ma woo ci ma jaamu ko waa léegi xarnu ya jiitu woon nag lu tax jaamuwuñ ko woon ñu dem di jaamu kawaakib yi maanaam astre yeeg biddiw yeeg yooyu ñooñu lu tax gindiko woon ci yàlla. Moussa ne ko ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu wala yansa loola kat xam-xam ba ci aju ak détail ya ci aju ma nga ca suñu borom ci téere boo xam ne du réer te borom téere ba du fàtte. ñooñu kat buñ jaamoo lu dul yàlla tamit taxul jaamu lu dul yàlla di aw lay de loolu it tegtalewul ne lii may wax da dul dëgg ndax ñooñu dañoo réeroon mel na yow donc yaa ngi nii jamono ji ñu jamonoon teel maa ngi nii yàlla ma yabal yaa ngi nii réer lànk ne doo ko jaamu noonu la amee woon te jamono jooju rek ñooñu lañ doon def mu ndaw mu bari mu rëy mu tuuti mu baax mu bon ña nga leen ko bindal bu yomal xayma des na leen ko fay ku ci nekk la nga def rek lees lay fay yow doo responsable jëfi ñooñee passé man it ñooñee sama yoon newut ca ñoom yow mii ñu ma yabal maa ngi waa am affaire. suñu borom nag ci làmmiñu Moussa wan na Firawna wala ibil na ko bunti yi nga xamee ne am xel dana ca màcc xalaat ca daal di mën a gëm yàlla gëm gu wér wan ko ci zahir loo xam ne ku ko gis ak sa bët wala xam ne lii duy caaxaan jaare ca war a mën a gëm yàlla. wala xad araynaahu ayatina kullaha fa kazzaba wa aba qaala aji'tanaa li tuxrijanaa min ardinaa bi sihrika yaa Muusaa falana'tiyannaka bi sihrin mithlih faj'al baynanaa wa baynaka maw'idan laa nuxlifuhu nahnu wala anta makaanan suwaa qaala maw'idukum yawma zina wa an yuhshara annaasu duhaa. suñu borom ak nuy nettali ba tey nee na Firawna ngir li yàlla bind ne nit ku texee di la rek ku réer la xel ma it yaatuwut ba lii ko Moussa wan bu ko doyut wax dëgg dara waratu koo doy jël na yëf yi viré ko ci wàllu violence boo fi wutee yàlla judul man Moussa wan ko yeneen i tegtal muy tegtal yoo xam ne yu visible la bàyyi na fa loole léegi maa ngi viré ci leneen ne ko yow Moussa ci njabar nga ñuy woo te ñun nag xamal nañ ku ñu woo ci njabar ni ko wolof di waxee woo nga pël ci guuxum soow am nañu njabar kat de ne ko dañ joxante benn rendez-vous ci barab bu ñu xam ak dat bu ñu xam loolu nag fekk ne Moussa loola sax ci programmation bi yàlla la bokkoon ci bu jëfandikoo yee te notul Firawna
mu jëfandikoo lii ndax booba xamoon na ne jamono jooja la gën a bari woon nit ña daan ca notante nit ña gëmoon ko mooy njabar daan ne maw'idukum yawma zina nag ab feet la woon boo xam ne ci seeni feet la bokkoon boo xam ne dañ ca daan daje mu ne ko buñ ci àggee ci njëlbéenu bëccëg gi rek ba jant bi tàng lool nañ dajale nit ñi foofa la dëgg di fese bu dee timis wala muy fajar mën nañ ne nit bëti nit ñi leertoon waaye bu jant bi génnee ba ne fang bëccëg gi foofa moo gën a baax ñu daal di joxante rendez-vous ca bis boobee yawmu zina fatawalla firawna fa jamaa kaydahu thumma ata qaala lahum Muusaa waylakum laa taftaru ala llaahi kaziban fa yasxatakum bi azaab wa qad xaaba man iftara fatanaaza'uu amrahum baynahum wa asarru najwa qaaluu inna haazaani la saahiraani yuriidaani an yuxrijaakum min ardikum bi sihrihimaa wa yazhabaa bi tariiqatikum al-muslaa fa ajmicuu kaydakum thumma a'tuu saffaa wa qad aflaha al-yawma man ista'laa. bi nga xamee ne bis booba jot na Firawna fekk la ko jiitu dem na dajale njabarkat yi ci mamlaka bi yëpp fekk boobee Égypte a ngi fees dell ak i njabarkat ñu dëkk bu ne ñu dajale ña ca gën a qualifié ci wàllum njabar nit ñu bari daje am ñu ne juróom-ñaar fukk ci ay junni lañu woon am ñu ne juróom-ñett fukki junni lañu woon am ñu ne fanweeri junni njabarkat yu tegal lañu woon am ñu ne fukk ak juróom-ñeent ci ay junni ci njabarkat lañu woon am na juróom fukki junni wala fukk ak juróomi junni lañu woon am ñu ne fukk ak ñaar ci ay junni lañu woon am ñu ne déedéet juróom-ñaar fukk rek lañu woon am ñu ne ñeen fukk lañu woon ñu ne sax Firawna daa jël ñeen fukki nit yabal leen ci ay xale ne leen dem leen ngeen jàngi ji njabar ñooñu sax loolu tax mu ne wa ma akrahtana alayhi min as-sihri wallahu xayrun wa abqa loolu nag Ibnu Kasir nee na fihi nazar lu mat a setantalaa da teg ci penc bi jàngataat ko Firawna nag waa dawle bi yëpp daal di ñëw daal di teew waa Égypte yëpp daal di teew kenn desut ndax Firawna woo ñëpp ne nañ ñëw tey fekkee ko la'allanaa nattabi'u as-saharata in kaanu humul ghaalibiin waaw tey daal danañ xam mbooloo mi fan la ñuy far fekkee ne njabarkat yi gañe moom waaw nu maase rek daal di leen jox bopp Musaa daal di waaxu daal di jëm ci njabarkat yi daal di leen di waar daal di leen xamal ne lii ñu nekk lu bon la bàyyi leen lii te ñëw jaamu ji yàlla balaa yàlla di leen mbugal waaye ñu xëccoo ci seen biir ñenn ñi daal ne kii daal li muy wax yenente la kii du am njabarkat am ñu ne déedéet njabarkat la rek ñuy déyante am ñu ne ñii daal ñaari njabarkat lañ dañ leen a bëgg a génne ci la ngeen nekkoon bëgg leen a génne ci seen suuf si moo tax ñu andi njabar gi ngir ragale leen ko rek ñu daal ne Haaruna ak mbokkam mi daal ak njabarkat lañu yu mën njabar nag lañu bëgg mooy nit ñi dajoo ci seen gannaaw rek bu ko defee ñu songu buur bi génne leen fii daal di yilif dëkk bi kon dajale leen seen mbir te ngeen ñëw def seeni sàppe tey daal moom ku jël ndam li rek yaay xal di jëm kaw. ba ñu ñëwee nag daal ne Muusaa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qaala bal alqaw fa iza xibaaluhum wa isiyuhum yuqayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusaa qulna laa taxaf innaka al-a'laa wa alqi maa fi yamiinika talaqqaf maa sana'uu innamaa sana'uu kaydu saahirin wa laa yuflihu as-saahiru haysu ataa. bi nga xam ne njabarkat yi def nañ seen i sàpp nag ba taxaw Muusaa taxaw Haaruna taxaw jàkkaarloog ñoom ñu ne Muusaa waaw kuy tàmbaleel wala ñu tàmbale Muusaa ne leen honneur bi bàyyee naa leen ko ay ca tàmbale leen ñu daal di jël seeni buum ak seeni yat def ci ay soppaxndiku yoo xam ne soppaxndiku du sax yu jafe njabar la rek waaye dafa mel ne ay jaan lañu soppi ka annaha tasaa mu mel ne ay jaan yooyu dox lañu ama ñoom waaye nag ñoom nit ñi la ñuy soppi seen bët waaye du ne chose bi la ñuy soppi Muusaa nag li mu yor maanaam day soppi ko aw yat dëggantaan fi ne ñoom buum yi ak yat yi soppi ko bëti nit ñi ci bëti nit ñi la soppi ko te loolu mënut a jàpp bi ne fi ne Muusaa moom mu ngi continuer di gis ay buum
Haaruna ngi continuer di gis ay buum waaye ña fa toog nag seeni bët lañu njabar waaye la njabar seeni bët mënta njabar bëti Moussa mënta njabar bëti Haaruna ndax ay yenent lañu ñu daal ne bi izzati firawna inna la nahnul ghalibun ñun daal ci darajaay firawna giñ nañu waat nañu ci tedd ngay firawna ñun daal ñoo ngi ciy sukkandiku ci darajaay firawna ak tedd ngay firawna ñun daal ñooy not ba ñu sànnee falammaa awqaw saxaru a'yunan naasi noonu la alxuraan wax sax nag ba ñu sànnee njabar nañu bëti nit ñi la ñu njabar waaye nekkul ne dañoo soppi jawharu mbir mi jawharu yat yi wala jawharu buum yi déedéet bëti nit ñi la ñu njabar wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim ñu daal di leen di tiital yóbbu seen fit andi loo xam ne jàpp nañ ne daal andi nañ njabar gu rëy a rëy yàlla sax xeebalu loo leen ko wa jaa'u bi sihrin azim la leen wax fa izaa hibaaluhum wa isiyuhum yuqayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi xiifatan Moussa xaw a commencé stressé xaw a tiit tuuti ngir day ragal ne nit ñi danañu gëm lii nit ñi def rek te moom mu ngi continuer sax di gis ay buum suñu borom ne ko jarut tiit jarut stressé wu yaay féete kaw de teene bi moom ndam nga ciy génne loolu yi nga tey ci sa loxo sànni ko dana wan li ñu sànni ñoom ñëpp tey ngay xam ne dëgg ma ni caaxaan nubuwa fu mu fekk sixru daf koy yëkkati ba ca kaw daaneel fi suuf Moussa daal di sànni yat wa maa jitum bihi sixru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqu allahu alhaqa bi kalimatihi walaw kariha almujrimun suratu Yunus fa alqa Moussa asahu fa iza hiya talaqqafu ma yafikun suratu Shu'ara fa waqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa alqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Moussa wa Haroun ca suratul A'raf Moussa daal di avancé daal di sànni yat wa mu daal di nekk jaan ju mag a mag daal di ñëw daal di wan seen jaan yu ndaw yooyee nga xam ne ay buum la mu daal di delluwaat ne buum yooyee daal di delluwaat nekkaat ay buum ñoom ñëpp ñu daal di arrière daal di daw ñoom ñëpp nit ñi tamit yéemu nañ lool ndax seen jaan yu ndaw yooyu jaan yat wi Moussa sànni mu nekk jaan dafa ñëw di leen wan ci wanin wu gaaw nit ñi loolu tiital leen njabarkati Firawna yi ñoom tamit jommi nañu ndax jàppoon nañu ne lii mënta nekk jàppoon nañu ne kenn féetewu leen kaw boobee la ñu xam ne lii du njabar lii nubu wala lii it du lu jomb du loo xam ne imagination la du ay caaxaan du ay fen du ak réer lii dëgg la joo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci caaxaan suñu borom dindi muuraay gën ci seen xol nga xam ne Firawna moom lànk neen xol bi du mureeku waaye njabarkat yi moom fi saa seen xol mureeku na suñu borom leeral seeni xol ñoom ñëpp ñu daal di dellu ci dëgg daal di sujjoot faale wuñ sax nag mbugalum Firawna ma leen ca mën a fekk amanna bi rabbi Moussa wa Haroun ñun daal gëm nañ borom bi nga xam ne mooy boromub Moussa di boromub Haroun fa ulqiya as-saharatu sujjada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Moussa qala amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa qalu lan nuthiraka 'ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana 'alayhi min as-sihri wallahu khayrun wa abqa innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan faqad 'amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatu al-'ula jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka njabarkat yi daal ni gëm nañu yàlla Moussa ak Harouna ji Firawna nag daan leen waaw yéen sañ ngeen kaa gëm te man digaluma leen ne leen gëm leen ko danaa dagg seeni loxo dagg seeni tànk ci jàllawle danaa leen daaj ci datti garab yi da ngeen xam man ak ki ngeen ragal ba tax ngeen gaawantu ne da ngeen di gëm kan moo gën a tar mbugal ñu ne ko ñun daal wax dëgg yàlla taxaw yaa ngi nii tegtal yu leer yaa ngi nii duñ bàyyi tegtal yi la topp ñun kay tegtal yu leer yi la ñu topp loola neex defal àdduna daal fi nga mën a defee lu la neex waaye buñ faatoo lépp jeex na yàllaay atte gëm nañu suñu borom ngir mu jégal ñu suñu bàkkaar yeeg njabar yu bon yi ñu nekkoon ak li nga xam ne yaa ñu ko forcé woon ci di ñu sëggaloo ci njabar rek yàlla nag moo gën te yàlla fi des
képp koo xam ne dikkal nga sa borom fekk ne da nga weddi woon yàlla wala da ngaa nekkoon ab saay-saay wala da ngaa nekkoon di def lu yelut jahannama ngi lay xaar boo fa duggee nag doo dee doo dund. koo xam ne nag bi ngay ñëw ci yàlla gëm nga ko ñooñu daraja yu kawe la leen yàlla xaral foofa àjjana yoo xam ne ay dexa ngay daw ca ron ga loolu daal ñi sellal seen bakkan setal ko loolu la leen yàlla di xaaroo buñ faatoo. kon mbokk yi ñu am foofu jotaay bi di ñëw nu xool Firawna ak njabarkat yooyee ana fan lay mujj ak ñoom.